Asalaamaaleykum mbokk yi fii noo dikk si los verbos modales en español y en wolof. Bueno, bu ngeen gisee fii noo ngi fi amee infinitivo del verbo y fii ngeen gis fii conjugamos el verbo. Verbo bi conjugué nañ ko na bu ñëwee fii tamit am nañ ko infinitivo en el wolof y aquí pues está conjugado en el wolof también para lo que quieren aprender a wolof. Bueno, yo debo, man war naa, tú debes, yow war nga, él, ella debe, que ak góor ki war nanu, ku jigéen ki ak góor ki war nanu, nosotros debemos war nanu, vosotros debéis war ngeen, ellos y ellas deben, ñoom ñu góor ñi ak ñoom ñu jigéen ñi war nañu. Bueno, bu ñu ñëwee ba fii noonu si am el poder, infinitivo poder. Bueno, aquí lo tenemos jugado. Puedo, man naa, puedes, man nga, puede, man na, podemos, man nanu, podéis, man ngeen, pueden, man ngeen, man nañu. Bueno, si venimos aquí, también tenemos querer. Querer mooy bëgg. Yo quiero, bëgg naa, tú quieres, bëgg nga, él o ella quiere, bëgg nanu, nosotros queremos, ñun bëgg nanu, vosotros queréis, yéen bëgg ngeen, ellos y ellas quieren, ñoom bëgg nanu. bu ñëwee si fii tamit noo ngi si saber. Saber mooy xam. Se xam naa, sabes xam nga, sabe xam na, sabemos xam nanu, sabéis xam ngeen, saben xam nañu. Bueno, bu ñu ñëwee ba fii tamit noo ngi fi am tuuti conjugation ñu def tuuti grammatique comme ça daanu xam bu baax nin koy mën a jëfandikoo. Ves el verbo conjugado pues está aquí y la gramática noo ngi ko am si suuf tamit comme ni ngeen ko gisee nii na. Ya, fii tenemos un poquito de gramática. Fii noo ngi fi am tuuti gramátique. Yo debo trabajar con el uniforme. Yo debo trabajar con el uniforme. Man na ma war liggéey ak sama yëre liggéeykat. Tú puedes hacerlo. Yow man nga ko def. Comme nit ki boo koy motiver pour mu def dara dag naan ko tú puedes hacerlo. Se puede hacer. Lu waay man def la. Lu waay man def la. bu ñëwaatee ba fii am nañ fi tamit tuuti gramática. Yo aprendo los idiomas. Man na ma bëgg a jàngal làkk yi. Ella quiere aprender español. Ndaw si dafa bëgg a jàng español. Él sabe hablar catalán y español. Moom mën na làkk catalán ak español. La sabiduría no tiene precio. Xam-xam amul njëg. ¿Ok? Gracias. Para que así lo tengáis bien claro, pour ngeen man ko repasser saa su nekk wala saa yu ngeen ko manee